asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo leen di nuyu baax baax di leen ziare xam naa jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàlla bu suñu kanam ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziare baax baax rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay topp daara Amana wa Saada ci xeetu plateforme yi nga xam ne moom lañ am yëpp buñ ci tuddee lu mel ni YouTube TikTok Instagram ak Facebook ba ci seen WhatsApp bi nga xam ne suñu naafile yëpp boo xoolee ci lay jàll. yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak ñun ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi surtout itam ñi ngi jaajëfal baax a baax soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci diiru koor gi yëpp nga xam ne bari na ci vidéo yi nga xam ne moom la ñuy gis naafile yi di ci jàll ñoom ñoo koy jàllale. ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ñeneen ñi ci topp itam mooy ñi nga xam ne ñoo doon def émission bi ci biir koor gi nga xam ne ñoom biñ demee ba nga xam ne koor gi dem na ba mu xaaj gis ngeen nañ benn émission boo xam ne moo doon wax ci koor gi mooy li yàq ak li nga xam ne moom mooy defar. loolu itam buñ ci tuddee ki nga xam ne Serigne Saliou Gueye nga xam ne moom moo doon taxawu émission bi ak ki nga xam ne moom la ci àndaloon mooy soxna Bintu Sey ñoo amaloon bi émission boo xamante ni ci biir koor gi waxtaan bu am solo boo xam ne képp koo xam ne demoon na YouTube wala ci TikTok yi ci plateforme yi comme ni ñu ko waxee rek gis nga fa loolu amal njariñ loo xam ne amaana xamoo ko woon. kon ñi ngi jaajëfal ñëpp surtout nag ci biir koor gi ñi ngi gën a sant bu baax a baax commission bi nga xam ne mooy commission audiovisuelle maanaam communication ak li aju ci biir yëpp. ñu ngi leen di sant bu baax a baax te itam di leen gërëm loolu itam xam naa comme ni ñu koy waxee rek buñ ci tuddee kenn rek day mën a yóbbaale ñi nga xam ne moo ci des mooy ku buñ tuddee ku mel ni Mountakha nga xam ne yu baree bari tamit moom moo doon seer lu baree bari buñ ko tuddee day mën a yóbbaale ñëpp. xam naa ñi ngi sant daal bu baax a baax mbooleem koo xam ne maanaam yaa ngi ci biir liggéey bi ak koo xam ne itam yaa ngi doon topp liggéey bi. kon di leen di ñaan bu baax a baax suñu borom nangul ñu suñu koor ba déwén ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.